asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki auditeurs ak auditrices yi nga xam ne yéen a ngi topp seen site internet yi nga xam ne ñoo nekk fii ci di dénd Touba Mbacké ak li ko wër ànd ko ak yéen ci bisu bu màgg muy bisu Serigne Souhaïbou Mbacké rahmatullahi alayhi yegg si fii nag ci benn ëtt boo xam ne miin nañ ko ci lislaam miin nañ ko ci alquranul karim miin nañ ko ci yar ak yarle miin nañ ko ci jagleel ko ci doomi soxna ñu fekk fi soxna Maymunatu Mbacké yàlla na fi yàgg te ànd ak wér soxna Maymunatu Abo Mbacké moom Serigne Souhaïbou Mbacké ñu ñaanal Serigne Cheikh Say Mbacké mi nga xam ne moo amee kilifteefu Serigne Souhaïbou Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ñu ñëw fii nag ci atam ànd feek Alhaaji Bachirou Seck moom Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Moustapha Seck Mouridulahi ànd ko ak sunu wayjur Serigne Bachirou Gaye bëgg ceeb ànd ko ak sunu moom Serigne Souhaïbou Mbacké ànd ko ak sunu jawrin ci caméra bi ngeen ànd ak soldaaru Cheikhul Khadim site internet bi tudd Soldar TV muy Serigne Fallou Dieng ànd ko ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbaye xam sa diine TV ci présentation bi Serigne Mbaye Niang jàmmagën ñu ngi ci bëccëgu Serigne Souhaïbou Mbacké ñu fas ko yéene dundal asalaamaaleykum Cheikh Mouhamadou Moustapha Seck moom Serigne Mountakha bisimilah yaa ngi kàddu gaa ngi nii. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum yéen mbokki Sénégal noo ngi leen di nuyu di leen siyaare ci bisub Cheikh Souhaïbou Mbacké bu tedd bii di ñaanal borom Touba Serigne Modou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool ba liggéey bi muy liggéeyal Xaadimu Rasuulillaahi yàllaa gale ku nu ànd ak moom fekke ko ak bépp jullit ak bépp taalibe dama laa wax ne la man Bassirou Seck mi di wax ak yéen dama ne yett ngi ñëw ma ci sama nawle aw tur sama baay sëñ Bassirou la ma tuddee ab sëriñ borom Touba sëñ Modou Mountakha moom laa yaakaar àddina ak àllaaxira ab sang Moustapha Seck dëkk Njaaréem di liggéeyee Dakar fii nu ñëw nag maa ngi ànd ak Alaaji Bachirou Gaye moom Cheikh Souhaïbou mooy adresse am loo koy ndigal naa la ko bëgg lu sëñ Souhaïbou sëñ Alaaji Bachirou Gaye mii mën na la koo bàyyee fii nu ñëw ci ko soxna Maymuna Abo mii nag yàlla nañ fi ñëw ay déwén mi ngi ci li ko war rek xam boppam di nit ku baax di ko xam ne ñi mu bokkal Cheikh Souhaïbou ak ñi mu bokkal sëñ Touba ñëpp soxna May bëgg na leen jàpp na leen ak taalibe yëpp ak julit yi yàlla nañ fi daje ay déwén ca yàlla may nu wér gi yaram njaboot gu barkeel gu sax ci lislaam gu fekke seenu man ak mboolu mu julit kàddu gi nag maa ngi koy yox boroom mooy Alaaji Bachirou Gaye moom Cheikh Souhaïbou. jërëjëf sëriñ bi ci kàddu yi nuyoo jotal yi kon Baye Bachirou Gaye sa nuyoo ci kàddu gi sun boo nuyoo ba nopp ba daane rek sunu laaj bu njëkk mooy kan mooy soxna Maymuna ak nan lay doxe ak digganteem ak ñi yëkkati ay jigéen di ko dénk ñu naan ko ay sabajan nan la ñuy doxe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yéen sang yu tedd yi nu fi fekk di waa kër sëñ Abdou Lahad maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar Serigne Souhaïbou Serigne Abdou Lahad Cheikh Saliou wax sax du sama mbir waaye fi may waxee day sama kër Serigne Souhaïbou dama amuma kenn ku dul moom li ma suñu borom yàlla defal ci Cheikh Souhaïbou Mbacké la ma ko jaarale li ma am saa baay amu ko woon te jàmbaar la woon di mbokk ñëpp nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla te sëñ Souhaïbou boo ko waral maa ngi tedd te du ma sonn kon yéen ñi ma fekk ngay njabootu Serigne Touba ñu njabootu kër sëñ Abdou Lahad ak Serigne Saliou ak Cheikh Souhaïbou maa ngi leen di nuyu te di leen siyaar am na nag loo xam ne lii Alaaji Moustapha Seck def na ko ci man danaa ñëw ci yéen ñi kenn ku ne dana sukk ci sa kër wax la ko ngeen ñaanal na ci yàlla sottal ko te jubal ko te yàggal ko fi lool kër sëñ Souhaïbou ñor na ko lool fa tabarakallah ah bajat may mii nag moom mën noo wax ci moom lenn lu dul di ko sant di ñaan yàlla yàggal ko feeg noonu ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba liggéeyal ko
Cheikh son yi bu baayam mu def ko ni mu ko bëggee man da may ma ci sama kër ma duppeeku ko sant naa yàlla bi nga xam ne yàlla may na ma doom keroog bu ko suñu sama di tudd de damaa sama xol bépp ci soxna may la ne mu ne bas day doom jooy tudd doo xam ku ñu ko tuddee doo xam nuñ koy tuddee ma ne ko waaw noonu laa nekkoon ak sa baay mu ne taf ne soxna may abo ma ne ko tubaarkàlla sama xol sedd la jàmm nga ànd ko site internet yi nga xam ne ñooy liggéeyal Serigne Touba muy Soldar TV ak Xam Sa Diine TV mbokki téléspectateurs yi nu wéyal liggéey bi rek ci bisub soxna may mi ci kër ñenn ci njabootu Serigne Souhaïbou Mbacké kon Serigne Bass nga wàccee sa kaddu yu tàggatoo ak kaddu yu ñaan ngir gannaaw Baye Bass wax nañu kan mooy soxna si ak ni mu ko duppee turandoom ak ni mu toll ci kër Serigne bi. jërëjëf wax ngeen dëgg wax ngeen lu baax maa ngi nuyu nag sëñ Abdou Samad Mbacké mu sëriñ Cheikhouna ak soxna may abo sëñ Samad nag day sama mbokk ndax sëñ Cheikhouna ak soxna may ak soxna musli ak soxna ami ñoo bokk ndey ak baay Cheikh Abdoulahat Marema Jaxate mooy seen baay Cheikh Souhaïbou waajuru soxna may abo di sëriñ mi nu nekk ci këram moo ci topp Cheikhouna nag sëñ Abdou Samad nag sëñ Cheikhouna soxna Ndey Surang ma Surang Seel ñaan Yaasin Jóob Abdoulaye soxna ñaan saaxewul Fatma kooku mooy Cheikh Abdou Samad yàlla na ko yàlla may fan gudd Seel ñaan Yaasin Jóob Abdoulaye soxna ñaan saaxewul Fatma Yaasin Jóob Morum soxna ñaan ak Matar Ndumbe soxna ñaan ak Abdoulaye soxna ñaan ak Binta soxna ñaan ak bokk ndey ak baay soxna ñaan kani borom kurénguy kuré Yaasin kurénguy jaxeer ba jaan bi sa ngaan Juuf kooku mooy Cheikh Abdou Samad yàlla na ko yàlla may fan gudd may ko ay magam may ko ay rakkam te waajuram wii di soxna may yàgg fi lool te nu yàgg ak moom lool te waajuram sëñ Cheikhouna yàgg fi lool nu yàgg ak moom te nu teewe ko bis bi ay déwéni ci barke maam borom Tuubaa sëñ Bassirou Gaye mi ma àndal nag Alaaji Bassirou Gaye mi nag loo ko ne gën naa la koo bëgg lu mën a doon bu du Cheikh Souhaïbou rek mën na la ko bàyyee loolu mooy dëgg ci moom yéen itam nag def ngeen lu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw di jël si wax yu baax yi ñu fi wax ci kër soxna may mun a abo yàlla nañu fi tase ay déwéni ci barke maam borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. jërëjëf sëriñ bi kon ñu jox leen dig daje guddi yi nekk ci sunu kanam ak bëccëg yi nekk sunu kanam yàlla na ko yàlla nangul lii la leen seen site internet yi nga xam ne ñoo jiitu ci diine jiitu ci lislaam ji ay ndaw yoo xam ne liggéey sëriñ Touba rek ñoo leen ñor kon ñu di leen ñaanal sunu borom def leen mag te def leen mag mu amu ñam. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh ci présentation ko Serigne Mbaye Niang jàmm gën la woon ci caméraman bi Serigne Fallou Dieng ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbaye jërë ngeen jëf liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna kullul mahamidi liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna